bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wahda wasalaamaani ala man la nabiya baada barke sëñ Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dellusiwaat nañ ak yéen seen mbokku taalibe Abdoul Ahad Diop Xabane ci seen jotaayu koor comme ni nga xamante ni noonu lañ ko ubbee woon ak yéen ak al oustaz Omar Dia macha allah ci kàddoom yu am solo yooyu nga xamante ni rotaloon na ko ci àjjuma ji weesu ci kattanu yàlla ku mbaaxam tey nag insha allahu taala karim ñu fas yéene ko wéyal muy seen jotaayu koor comme ni nga xamante ni noonu la ko mbokk yi di soxlaa ak niñ koy laaje waxtu wu nekk di kàddu gi bàyyeekoo fii ci seen vision ci kattanu yàlla ku mbaaxam tey nag macha allah ñu am mbégte di leen présenté bu baax suñu gan gu tedd gi macha allah di suñu sëriñ di suñu wasila macha allah waaye tamit di jàngkatub xasida di ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Touré way juróom di Serigne Cheikh Massamba Touré ma nga xamante ne nii mooy leeruk Serigne Alioune Touré di am caatam nga xam ne kon surtout Serigne Alioune Touré directement la digganteem ak Serigne Alioune Touré barakallahu kon benn nit rek a fa dox moom ni nag kon ñu koy wooyee Serigne Mbacke Touré barakallahu macha allah maanaam lu yàlla barkeel barakallahu mooy lu yàlla barkeel mbokk yi kon loolu nag am nañ ci mbégte waaye macha allah loolu lépp mënoon na koo doyloo waaye waar wi mu ci bay aw waaram bu baax a baax ci waaru borom Tuubaa yi di jàngkatub xasida boo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ñu tey ji moom la ñu am mbégte insha allahu taala karim di leen ko présenté waaye di leen ko nuyooleel ci kattanu yàlla ko mbaaxam di ànd ak moom ci suñu émission tey jataayu koor insha allah ñu bàyyi leen ak moom mu wax ak mbokki taalibe yi bismillah sëñ bi. ok salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax Cheikh Blas di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di am contentement ak tawfiix ci jataay bi ñu yàlla boole noo ngi nuyu nag bu baax Cheikh Mamadou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak wér ko ñaanal di Sëriñ Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikàlla waaye di nuyu sunu xarit sunu soppee Sëriñ El Hadji Guèye moom Sëriñ Fallilou ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam Sëriñ Bamba Mbuub ñoom it ñoo ngi koy nuyu di sunu xarit di borom daara ji ak mboolem ñi nga xam ni ñu ngi liggéey ci daara ji rek ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax incha allah ak ay jërëjëf macha allah dégg ngeen kàddu yu matala yooyu macha allah yóbbaale nañu géew ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yóbbaale nañu géew ci ki nga xam ne mooy waa kër Serigne Alioune Touré barakallahu macha allah tey émission bi riche na lool ndax xam nga ni jikko ju rafet foofu la mënoon a yem ci maamam ju baax ja barakallahu Mbàkke mag ñi doyal nañu joxel ndaw ñi kon nga xam ne tey jii lu ndaw am ci di ko pukkari woo rek war na ko koo sante bu wér a wér a wér ngir ne fàttaliku gi mu fàttaliku woon loolu moo lay xamal ni la nit la koo xamante ni ku doylu woon la te ku yàlla gërëmoon la te it wax dëgg yàlla ku amoon yàlla la ak yenentam waaye am na Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér macha allah bu ñu xoolee ci sëtam bu baax bii rek war nañoo doy sëkk tegtal macha allah di ab sëtam waaye di borom xam-xam waaye tamit di jàngkatub xasida kon xam naa ni tey moom la ñuy àndal incha allah ci suñu jotaayu koor dañ koy bàyyi rek bu soobee yàlla mu daal di ñuy yëkkatil xasida gu mu yëkkati rek ci kattanu yàlla ñu jéem koo ànd ak yéen incha allahu taala karim ndax moom mooy sang bi kenn du ko tànnal dañ koy bàyyi rek xasida gu mu yëkkati rek ci kattanu yàlla bu soobee yàlla ci la ñuy ànd ak yéen bu soobee yàlla incha allah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ya khayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بخيراتات والسدد معزما عند رب لا شريك له وعند لتقى والعلم والرشد لا زلت معي أوزار وخاديا تار وتار الأخيار من الخلد وزابلا كل شيطان بما معه ومدخفنا لسوي الإحسان بالزبد ومدخبا كل أحسان ندي بها في دار عقدة يا مسبا نكدي وسائدا كل مما نفوس به من جود مول كريم نافع سيدي يا سر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرخد إني أحبك وبسات سات لبنا من مالك فيك إسادا بلا أودي ساتوبة فيك أيضا ماديا أبدا بذكر وشكر والقرآن للأهدي إلي خطبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسدي بترك ددي لجلب عاش كتاب الله فيك هنا إلى ارتحال يوم السبت والأحد وذابع بك عبزات يا أملي وكن حبيبي يوم الحول والكمد إني أحبك يا سار سيام بلا عز فعلا وترخيبا بلا عدد إني أحبك يا سار سيام بلا عز فعلا وترهيبا بلا عدد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi ndeysaan dégg ngeen kon ni ma leen ko doon waxee ci tàmbali bi ku dégg ni mu waxee xam ni maxaarij bi set na wicci bu fekkee ni yore nga sa big ak sa xalima boo toppee jataayam suy way da ngay bind suy way da ngay bind te boo paree ni ko sëriñ bi binde woon nga koy amee noona ndax benn bu ci nekk xaraf bi mu laaj rek loolu la ko waxee bu waree du am doole amal na ko doole bu ko waree oyofal na ko su ko waree bëru digg doomal na xaraf bi fexe na ba araf bu ci nekk di génne fi mu war a génne ba noppi nag fexe ba maaska bi fi ko sëriñ bi teg mu teg ko fa loolu nag kon fer ijji dëgg la laaj moom ndax bari na lool tey jàngkati xasida yoo xam ne fer ijji mooy seen jafe-jafe daanaka am na si ñoo xam ne sax ñaare dañ koo toppee ci wàllu français bi ba far yax bi réer leen te fekk ne lii nag boo ko toppee ci wàllu français bi rek yax bi mën na laa réer moo tax boo dee jàngkatub xasida te njëkkee français bi it war ngaa góorgóorlu ba nekk ci arab bi tamit nga saytu ko bu baax a baax ci wàllu daara kon dégg ngeen ni mu ko waxee muy lu am solo loo xamante ne nii indi na xasida ak sëñ Touba mën naa ne xasida ak maamam la ndax Serigne Aliou Touré mooy Cheikh Ahmadou Bamba kon loolu nag kon tegtal la ci ne kon xasida ak maamam la fi jàng muy xasida gu am solo di yaa xayra
dayfi nga xam ni Serigne Touba Xaadim Rasul da ko tëggoon ci weeru koor ala kulli xaal waaye ngir tàttale gale ko ndax dégg nga mun la dayfi gan kon gan lay wax gan gii nag kon Serigne Touba Xaadim Rasul maanaam weeru koor la ci jublu Serigne ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Touré jàngal na ko ci njàng mu sell mu am solo mi kon xam naa ni dañ leen ci jéem a jukkil dara rek jéem leen ci faram-fàcceel li nga xam ne mooy xasida gi insha allahu taala karim bu ko defee mu complété leen seen émission ci kattanu yàlla ko mbaaxam kon mu ngi noonu mbokk yi Serigne Touba Xaadim Rasul xasida gi nga xam ni doon na ko jàng moo tàmbalee ci bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman qad istahala ramadan al muaddam hakada huwa allahumma inni habibi wa khalili shahra ramadana qad istahala alayya yawma lisnaini ama 15 wa salasa minhu wa alfu wa rajab bihi waslamtu alayhi bi hadhihi al qasidata fataqabbalaha minni wa barik lii fiiha waj'alha fawqa dhanni fi daarayni allahumma rabbi ramadana sallim fi ramadana wa sallimni min li ramadana wa sallimhu minni wa sallim minni minhu waj'alhu mutaqabbalan loolu sëriñ bi wax ci xasida gi Sëriñ Tuubaa mu ni kon lii xasida goo xam ne ginnaaw bu mu tàmbalee ci tur yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa ni kon ramadan feeñ na ñëw na muaddam ku ñu di weer wu ñu màggal mu ni allahumma inna habibi naka sama xarit bi di sama soppe bi di weeru koor wa xalili te sama xarit bi di shahru ramadan mooy weeru ramadan mooy lakk bàkkaar mu ni xad istahala alayya yawmal isnayni kon mu ni bi mu koy taalif booba xasida googu booba weer woowu ci bisub altine la daal di woon teru woon nga gis ni kon mu ngi noonu qad istahala alayya yawmul isnayni feeñ na ci bisub altine ama 15 wa 300 bii moo tolloog atum 15 mia te mooy 500 hakada huwa 1530 ci atum gàddaay gi mu ni war a xabtu bihi wa sallimtu bihi nee na ma dalal ko daal di nuyoonteeg moom bi hadil xasidata ci xasida gi mu ni kon bi mu ñëwee di gan dalal naa ko teral naa ko dalal naa ko xasida gi yow sunu borom subhanahu wa taala waaw nga xam ne sëriñ bi kon ku doyoon waar la mu ni fa taqabalaha minni wa barik lii fiha yàlla suñu borom ñoo ngi lay ñaan yàlla nag ñu ko nangul te it te nga barkeelal ñu ko wajaal fawqa danni fi daareni te nga defal ñu teraanga ji ak barkeb gan gi mu kawe sunu njort allahumma rabbi ramadana wa sallim li ramadana yàlla suñu borom noo ngi lay ñaan nga yarnu ci yaral ñu ci barke weeru koor waaye nga musal ñu ci barke weeru koor wasallimhu minni te nga musal ko ci ñun wasallim ni minhu te nga musal ko ci ñun tamit wajaalhu mutaqabbilan yàlla na ñu musal ci aw ayam te ñun tamit nga musal ko ci sunu ay moom gan gi di ramadan sëriñ bi kon foofu la yam mu ni boo ci noppee suñu borom nga daal di ñu koy nangul sëñ Tuubaa ni yaa xayra dayfi ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mu wax ne yaa xayra dayfi yow mi ngeen jigan ata bil bishri wal madadi indil ngënu li nga xam ni mooy mbégte ak tëbb kon nag ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan dalal ak jàmm waaye wa tarxiban te yaatul bu baax bila adadi te kenn du ko lim sëñ Tuubaa ni ko kon lazil ta dayfan mosoo deñ di jóg di sunu gan goo xam ni kiraaman kariman gan gu tedd nga goo xam ni zairan abadan dañ lay ziyaare waxtu wu nekk mukarraman bil qira dañ lay teral nag bu baax bi qira taati kon bernde yi mu laaj moom weeru koor bernde yi topp yàlla la xool lii nga xam ne moom la yàlla bëgg nga tegu ca sa kem kattan li la yàlla tere nga bàyyi ko sa kem kattan loolu mooy li nga xam ni mooy li ñu war a terale weer wi wa ilmi wa rashadi hakada mu ni kon qira taati wa sadadi waaye akuk jub di bàyyi xel suñu borom mu ni lazalta maaxiya aw zaaran wa qadiya aw taaran
taarin wa taarida axyaaran min alxaladi lazilta mosoo dañ mukk maaxiya aw zaarin di far sunuy ñaawteef wa qadiya aw taarin di faj sunuy aajo wa taarida axyaarin di defar suñuy tànneef suñuy mbégte minal xaladi ci ak sax mu ni ko yow ke weeru koor mosoo deñ benn yoon di far suñuy ñaawteef mosoo deñ benn yoon di faj suñuy aajo mosoo deñ benn yoon di gërëmloo suñuy xemmemteef te loolu danga caa sax wasaadifan kula sheytaanin mosoo deñ benn yoon di gàllankoor bépp seytaane bu jëm si ci ñun bi ma maahu ak mboolem koo xam ne seytaane ànd na ak moom wa mutaxifan li zawil ixsaani bis safadi wa mutaxifan te it mosoo deñ di ñu tënk ci jaamu yàlla rawatina ñi nga xamante ni ñiy rafetal bis safadi te lépp tegu ci sell wa mutiban kula ahzanin yow weeru koor yow yaay weer wi nga xamante ni yaa ñuy dàqal bépp njàqare mu ni weeru koor da koy dàq boo xam ne nadiqu biha dana noon doon nañu xatal bépp njàqare boo xam ne waroon nañoo xatal rek borom Tuubaa nee na weeru koor daf koy dàq fi dëhëri ci diirub jamono af idatan ngay borom njariñ yow weeru koor yoo xam ne yaa musiba nakadi yaay aji dàq ji aw tiis ci ñun fuñ la fekk waaye mu ni ko wa zaidan kula amin kon daal ñu ngi dolli ko ci at mu nekk maa nafuuzu bihi na nga xam ni am ngiñ la am ci la ñuy dolli ko ci at mu nekk lépp luy yokk suñu texe min juudi mughnin ci tabuk aji koomal ja karimin ki aji baax ja nafaan zayadi ka nga xam ni mooy suñu borom mi nga xam ni mooy aji koomal ji waaye di aji jariña ji waaye di aji dolli ñu ci weeru koor ndax suñu borom nee na moo koy fayal boppam loolu la ci jubloo junju mu ni ko yaa shahar rabbin yow weeru buur bi karimin yaay aji tedd ji fii ka ci yow jaadala naa la yàlla tabee ci ñun mu ni ko ci yow sax la yàlla suñu borom sukkandiku ngir defal ñu ay may yum dul nangooti mukk mu ni ci lañu yàlla suñu borom indile mu ni ko ci yow weeru koor ci lañu yàlla suñu borom indile bi laylatul xadar ci guddig laylatul xadar mu ni ko ci yow weeru koor lañu yàlla mayee guddig laylatul xadar mayuñu ko ci wenn weer te xam ngeen ni weeru koor mi zaatul fadli mooy borom gëneel war raxadi tey borom xemmemteef boo teew la alquraanu karim suñu borom day wax ne wa inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahri yemu ci waaye tanazalu fiha al malaikatu war ruuhu fiha tanazalu malaikatu war ruuhu fiha min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri weer woowu yàlla suñu borom de guddi goo xamante ni yàlla suñu borom wàcce na ci yow aw saar yaakaar naa ni génn guddi googu rek la ci alquran ba mu jeex tàkk ngir rek xamal ne ci ngëneelu weer woowu di weeru koor waaye xamal ko ne ci biir weeru koor ci la ngëneel lu màgg loolu ñëw di laylatul xadar alquran karim nee na laylatul xadar bu fekkee ne xamoo laylatul xadar ca la malaaka yi di wàcc ñoom ñépp jibril alayhi salaatu wasalaam seen kilifa ca lay wàcc waaye yemuñu ci wàcc googu di jéggulul yàlla suñu borom jaami yàlla yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ba fajar ak ñi ciy def seeni mbir kon loolu nag kon guddi gu màgg googu moo tax Sëñ Tuubaa ne ko fii ka ci yow weeru koor jaadale naa ci lañu suñu borom womatal mooy tabe ci ñun bi laylatul xadri ci laylatul xadri mi nga xam ne zaatul fadli mooy borom gëneel war raxadi tey borom xemmemteef Sëñ Tuubaa ne ko inni uhibbuka man nag bëgg naa la lool yow mi nga xam ne yaay gan gi xubba daati ci bëggu jëmm za talabin may boromu sàkku min maliki ci sama buur di fii ka ci yow isaadan bila awadin ci texe goo xamante ni yàq du ca am mukk mu ne ko bëgg naa la bëgg goo xam ne daal maa ngi sàkku ci sama borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama borom mu mayee ma ci sa barke yow weeru koor texe goo xam ne dootul jeex mukk ndeysaan kon loolu gan gu màgg a màgg la ñeel borom Tuubaa waaye borom Tuubaa tamit profité na ci gan googu ame ci li mu bëgg lépp waaye zaatabatin mooy boromuk tuub man Cheikh Ahmadou Bamba fii ka ci yow mu ni kon maa ngi tuubal yàlla sama borom subhanahu wa taala di ko jaarale ci yow mi nga xam ne yow la yàlla barkeel mu ni ardan ba tey maadiyan la wéy suwan abadan ba faaw bi dikri ci alquran wa shukri ci zikkar ci yàlla wa shukri ak di ko sant wa quranin ak alquran bilaa xadin te duma jeng jëm ci leen lu dul tudd yàlla ak di ko gërëm ak ci alquranu karim nee na loolu daal laa la fas yéenee terale ngir bëgg nga naddil ma xéwal yu mel noonu di tudd yàlla ci sa kaw fu ma toll di sant yàlla fu ma toll ci sa kaw waaye di jàng alquranu karim saxal ko dàkk rawatina weer yépp la baaxe rawatina sama gan gii di weeru koor mu ni kon nag soo ko defee na nga xam ni yàlla suñu borom subhaana amal na la njukkee lu rëy kon di tuub
di dellu di ci yàlla di sàkk sarax ci weeru koor di tuub di dellu ci yàlla ci weeru koor di sàkk sarax ci weeru koor waaye di jàng alquran ci weeru koor di sant sa borom subhanahu wa taala ci weeru koor ci xéwal yim la defal mooy di fàttali ko xéwal yi te di ko ci sant waaye tamit di ko tudd lu baree bari ci biir weeru koor moo tax Sëñ Tuubaa ne ko ilayhi xad tubtu kon daal na nga xam ni man tuub naa jëm si ci fi Sha'baana ca Sha'baan laa ko tàmbalee en rajabin jaar ci rajab mujaddidan maa ngi ko yeesale fii ka ci yow mu ne ko tuub ga nga xam ne noonu danaa ko waaj di ko tuubal sama borom subhanahu dolli sama tuub ca Sha'baan mu jaar ca rajab mu jaar ci Sha'baan mu ne ko ci yow daal laa koy yeesalaate yow weeru koor kon nag mu ne fashhad lii nag ma seede yow weeru koor bi tarki dëddi ci bàyyi gi nga xamante ni bàyyi naa ko mbooleem lu dul yàlla dara lu dul yàlla te jàpp dëgg rek te mooy yàlla suñu borom subhanahu yow weeru koor nag ma ko seedeel te weeru koor bi ëllëg yamal xiyaam dana ko seedeel ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko mu ne ko lishhad yàlla na nga seede yow weeru koor bi arzil kitaaballahi ci sama jàpp man borom Tuubaa téere bi yàlla bii en rajab ci hakada huwa kitaabillahi fii ka ci yow huna ak alaxira mu ne ko fii ka ci yow jàpp naa alquranu karim bu wér a wér ci dolli gi ma dolli jàpp sama jàpp alquran jëm alaxira ilartixaali ba may war yow ma sabti bisub samedi wala xadi ak dimanche sama am samedi ak dimanche bisub gaaw ak bisub dibéer li mu bëgg rek mooy nag ma seedeel bu baax ci jàpp gi ma jàpp alquranu karim ci bu wér mu ne rawatina nag ma feddalee ko te ci yow te fasante kóllëre ci yow ci nga seedeel ma ko mu ne fii ci àdduna ba ñuy dem yowmal xiyaam nga xamante ne nii bi Sëñ Tuubaa ne huna ilartixaali yow ma sabti jublu ci yow ma sabti bi mu jublu ci àdduna al ahadi mu jublu ci la nga xam ne mooy alaxira ngir ne samedi ngay njëkk a wax teg ci ahadi kon lu muy junj àdduna ak alaxira waaye di jublu junj tamit bis bi jëm ci beneen bis bu man di doon mu ne ko washhad bi xubbika yàlla suñu borom subhaana maa ngi lay seedaloo ci yow weeru koor maa ngi lay seedaloo ci bëgg gi nga xam ne bëgg naa la ko xubba zaati muy bëggu jëmm yaa amali yow mi nga xam ne yaay sama yaakaar wakun habibi nekkal sama soppe yowmal hawli keroog bisub njàqare ba wal kamadi ak bisub tis ba ala kulli xaal inni naka man uhibbuka bëgg naa la yaa shahra siyaami yow mi nga xam ne yaay weeru koor bila ghashin ci utilisé wu ma ci benn yoon maanaam raxuma bëgg gi ma la bëgg raxuma ko fa ahlan kon nag maa ngi lay wax ne la ahlan maa ngi lay dalal wa tarxiban te di la yaatalal bila adadin nga xam ne loola la ubbee woon moom Serigne Touba Xaadim Rasul ba mu waxee ni yaa xayra dayfi ata bil bichri wal madadi la wax mooy ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi ba mu koy jeexal tamit mu ni inni uhibbuka yaa shahr siyaami bila ghishin kon nag ahlan wa tarxiban bila adadi kon noonu la sëriñ bi tëgg li nga xam ne mooy xasida gi ci biir weeru koor wax na ci lu nekk weeru koor kon mu ngi noonu mbokk yi foofu la ñuy bokk taxawlu ci suñu émission jataayu koor ba suñu beneen jataay allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wajaal kon yàlla nañu suñu borom subhaana defal tawfiix zahir ak baatin te yàlla suñu borom doon li ñoo nangul suñu koor te gërëm loo ñu suñuy jëf ci weeru koor te jéggal ñu suñuy rëcc ci biir weeru koor bu baax a baax te yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dëppale ñu ceeg lépp luy tawfiix te guddal suñuy fan wéral suñuy cër defaral ñu suñuy aaju yépp barkeb Seexul Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Amen.